suñ mënoon a fexe ba ku ñuy àndal ñu di ko seet bu baax bañ a bokk kese ci am moo xam ne tudd na ci léegi mbooloom politique da ngay dégg ku ne jëmul fenn rek la yàlla xanaa daa fàtte signature yi ñu signé di ci tëj nit ki wala ñaan nañ ko rey wala ñaan nañ ko génne réew mi wala ñaan nañ nangu alalam wala nañ tëj këram wala ñu naan nañ ko def mandat dépôt yàlla xam kañ nañ ko àtte xanaa dañoo fàtte loolu ne ku fekkee bu fekkee ne nga ci cell ca nga te allah xel dañ koy àtte alaysa allahu bi ahkamil hakimin loolu bis bu ko yàlla di wax moom rek Ndiarndé TV moo ko sañ alaysa allahu bi ahkamil hakimin bis ba mu koy wax limanil mulkul yawm moom rek moo koy sañ te ñépp alaysa allahu bi ahkamil hakimina balee kay limanil mulkul yawm ñëpp ñooy maaseloo lillahi alwahid alqahar mooy nag al yawma tujzaa kullu nafsin bimaa kasabat la zulma al yawm tey moom lu waay doon jaay tey mu lam ku mas a signé kay taxaw fii xool mas a xool signature bi ñu tàmbar ku mas a joxe loo xam ne moomu kaay ku mas a mayee te moomoo kay taxaw fi lu waay defoon dañ la koy delloo la zulma al yawm li ko waral mooy inna allaha sari'ul hisab machine bii ngay introsé tic tac tac moo wax la lépp yàlla ko gën a gaaw fuuf ndax lu tuuti li ci liñ jëlee ci xam-xam suñu borom bi ci wàllu xisaab moo tax diggante mbooloo ak mbooloo suñu borom indi na pexe kuy bokk dama bokk ci booloo ma wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynahum maan gadaqa su fekkoon te nit ñi faral nañ di bokk ci ay booloo te bañ a bokk mbooloo kese rek naataanga dutu fi jóg dana fi sañ te dutu fi toxoo